Bismillahir Rahmanir Rahim. Mangi nuyu képp ko xamné téw na fi di jital nuyo bi ci sunu njit muy njitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye du nuyu gouverneur du nuyu préfet du nuyu sous-préfet du nuyu kilifa diiné yi nga xamné mom la fi fekk du nuyu kilifa jangoy du nuyu imamu dekk bi di nuyu badjenu gox bi di len nuyu yeen ñi nga xamne yeen la fekk fi ngeen bayyi seen yitte yeen ñep ñew wuy ci ndax jokk yombul yekeuti nit yombul ci jamono ji ñi nek ni xam nañ ne jamono bi metti na kenn du jël sa temps diko sacrifier ci neen ma len di ñaan yeen sama mbokk jigeen ñi ngen gëna tak seen sœur ndax nenañu ngor baxna jigen baxna té ñaari loxo moy tak tubay ñaari loxo moy tak sœur olof non lako waxé ma bëgg nak ngen jog tém taxaw taxawu seen bop taxawu seen bop nak dafa am luko wundu moy jéma démal seen bop nek entrepreneur bo len gissé ku len gungé ngen dem bo len gissul ku len gungé ngen dem man yoon bobu la jogté and ak yeen may talal loxo di len wo ci yoon bi nga xamné mom la jëm té gis na né nak and ngen ci ak man muy walum formation ndax jamono juñ tollu dafa laaj xam xam saxu xam xam ndax loy duggu so ci amul xam xam do ci sori kon nañu jital xam xam bi lima len bëgg jangal nak yeen sama mbokk jigeen ñi moy walum ni ñi défaré détergent moy yi ni ngeen yor kenn mënta yew jigeen bu ne bo yewo bala jant be so mëno ñak foot mëno ñak raxas douce di nga ko soxla budé yéré xalé yi mëno ñak saabu budé araw ciéré yaangi fi lécé yaangi fi formation yépp nga taxaw ma len di ñaan ngeen fekk suñu ci yoon ji ñu nekk ñu defal len ay formation ngeen demal seen bop ñu taxawal nak association bu ñu tuddé nanor da jaara légui sax ñu ngi koy tuddé nanoru sénégal ndax dëkk yépp bëgg nañ ci motax ma yaatal ko tuddé ko nanor sénégal ndax tay ñu ngi ñëw fi ci richard toll fekk si len fi bëgg len défaral formation ngeen and ak ñun ñu and tak suñu ndig liggéey son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye message bi dama la koy lancer parce que barke demb vendredi lañu joggé ngar jam don défaral ay jigen formation wayé am nañu ay jafé jafé ndox ndax formation bi ñi def dafa laaj ndox bañi def suñu formation 200 litres rek lañu soxla pour défar suñu détergent mënu ñu ko génné mu jafé mu nek jafé jafé bo xamné bokkuñ ci li galancor suñu liggéey ma bëgg nga jappalé ñu ci té lén tamit dinañ la ko wax té diko joy un grand monsieur ko xamné ñu ngi koy wax monsieur Khaban Fall doomu kër Sambakan dëkk dëkkan yi ñu wër Sénégal ñiko fi xamul bari wul wër na dëkk bi fu né dimbali na lén ci ay forage ñu tek ko ay galancor galancor yo xamné ci injustice la té ma ngi dégg nga naan jup jubal jubanti ma bëgg lolu nga jëm ko saytu muy doomu keur sambakan bobu muy Khaban Fall galankor yiñ ko tek ba lolou mu doon dimbalé askan wi ñu mën ko téggé ndax doon na dimbalé askan wi joggé bitim réew def fa ñaar fukki at ñew Sénégal na réewam la bëgg ñew di dimbalé nit ñi ci biir ndox di gas ay forage dekk yo xamné xamuñu sax lan moy robinet mu défaral leen forage ndox ma difa xélé koku dafa bok ci développement réew mi koku réew mi lay liggéeyal koko ken waru ko tek galankor kérok bañu yendo ngar jam sonu nañu lol ndax am nañ jafé jafé ndox waye xamna ni su fa nekkon jafé jafé ndox duñ ko am ndax yag na indi dolem di apporter edam ci Sénégal koko ken waru ko suruxal té limay wax ni ñala jégué bu baax xamnañu limay wax lamay wax dafa lèr nañ ñima ñila jégué
président de la République. Nous savons ce que je dis. Jafé jafé yoy ñu ko tek ba askan wi gisatuñ ko tay région yépp ñu ngi koy joy monsieur Khabane Fall doomu kër sambakan bobu bëgg nañu mu déllu ci biir all bi dimbaluñu ci walum ndox dajna réew mi Sénégal fune dem na fa bu wéso lolu yeen sama mbokk jigéen ñi lima leen di ñaan moy ngeen tak seen sœur ñu andando liggéey def ay formation demal suñu bop am suñu kessu bop kuñ ci fekk ñu xamné fekk nañu ci kuñ ci jappalé ñu xamné jappalé nañ ci té xamna né sax président mu ngi ci ay tankam mu ngi ay tank yo xamné dina jappalé jigéen ndax jigéen kat mëno né da ngay développer réew té do ko jital ñun ñoy nday ñun ñoy développer société kuñu tek ci kanam rek ngay dem kuñu bayyi gannaaw nak ah bayyi nga sa musibah.